maa ngi tudd Pape Ndiamé Ndiaye waaw bon au fait papa sama dëkkandoo la parce que ñun ñoo taxawloo ay kër mu nekk sama dëkkandoo bu yàgg sama dëkkandoo la sama jarbaat la sama doom la parce que lu si gën a bëri mook samay doomu frère yi ñooy ànd. waaw bon information bi ni ma ko yëgee mooy nekk dama xëy vendredi dem liggéey ji. bon bi ma liggéey jee man parce que d'habitude damay def su ma toogee ba ay 14h 15h rek ma woote si kër gi xool xale ba xam ci lu ñu nekk bon ay 14h 15h may woote téléphone fii si kër gi fii mais kenn wuyu ma essayé naa ci numéro yi ma xam yëpp si kër gi numéro bu ma woote rek duñ ma wuyu bon bi ma wàccee bi ma ñëwee ba dugg si koñ bi si laa gis xale yu góor yëpp toog ku nekk sa ngéem bon automatiquement rek si la sama xel ñaaw ne man le fait que ma doon woote téléphone kenn wuyu ma. ñàkkul ne daal am na xew-xew bu am ci koñ bi peut-être ñu ma ko doon nëbbu daal bi mu egsee si laa laajte rek bi mu ñëwee si laa laajte sama doom bi dama ko woon a ko mbay kaay mu ñëw ma ne ko mbay lan moo xew si koñ bi nii automatiquement lan moo xew si koñ bi nii mu ne ma Papa Konté moo def choc ma ne ko kon kay dee na nii laa ko yëgee après bon bi ma laajtee nag parce que bi ma ñëwee si laa laaj sama voisin yi ma yëg ko gënoon a jege ku si mel ne Baye Seydi mi moom laa gis ma laaj ko mu ne ko waa Baye Seydi accident bi may dégg fii si Papa Konté lan moo xew exact mu ne ma Papa Konté dafa def choc dafa def choc ma laajte bi ma laajtee après carrément ñu xamal ma ne ma dafa xëy le matin bi ay 11h si la fi jugee d'ailleurs sama soxna sax nee na ma moo ko jox café mu naan ay 11h mu dem bi mu demee fi mu nekkoon doon fa sàkku lu mu liggéeyee fa la ko choc bi arrivé. ah bon c'est vrai que loolu mënul umpe à travers les réseaux sociaux ak tamit nit ñi nga xamante ne bi fekkee nañu choc bi parce que bon bi ñu laajtee dañu xamal nañu ay xale la yu tolloog 7 personnes ci benn oto ñoom ñoo def choc bi bon fan lañu jugee bon xamuñu ko woon mais am nañ ay écho bon xamuñu c'est vrai xamuñu c'est pas vrai mais nee nañ daal bon bi nga xamante ne bi police dem na automatiquement bi ñu defee enquête yi gis nañu ne. xale yi dañu nekkoon maanaam ci seen nafsu àdduna rek lañ nekkoon daal maanaam di foo di caaxaan ba rey doomu jàmbur. waaw actuellement nii am nañ ay écho parce que suñu papa yi nga xamante ne bii ñoo nekkoon di si dox xamal nañ ne police téye na leen. en kàddu yi bon papa moom mën nañ ci seetlu lu bëri parce que nee naa la léegi moom samay doom ñooy ànd Papa Konté xale la xale bu yaru. xale bu am diine xale bu jàpp njàmburam xale bu am sutura xale la boo xam ne kenn xamulu ko dara donte seen situation familiale taxul mu demee noonu mais kenn xamulu ko dara xale bu jullite parce que jullite weesuwul boo nekkee ci quartier bi nga dégg noddu lépp loo doon def nga bàyyi ko dem julli ji d'ailleurs vendredi bi muy gaañu fajar gi ci jumaa ji la ko jullee fajar gi ci jumaa ji la ko jullee. waaw effectivement loolu moom ñun dañu koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem parce que ñaawlu mënul weesu ay xale yu ndaw di foo ba rey doomu jàmbur kenn ci ñoom ne sama papa procureur la ça c'est au fait lu ñaaw la daal même bu papaam nekkoon procureur waroon na ko mën a nëbb ba yëfi jàll mais nga def choc rey doomu jàmbur ba pare nga taxaw ne sama papa procureur la donc dafay mel ne que moom dafa am ndëgër laay moo tax mu jëf ji mu jëf bon sama kàddu gu mujj mënul weesu rek justice def yoonam parce que réew mi dafa am yoon ay xale yu ndaw bu ñu foo ba rey seen moroomu xale kenn ci ñoom taxaw ne sama papa procureur la donc kon fi mu nekk nii ñun famille bi dëkkandoo yi mbokk yi xarit yi bu fekkente ni bi tey justice deful yoonam kon baatu xale boobu noonu waxoon dafay nekk dëgg donc lépp lu ci yoon war a def na ko def ñun loolu mooy suñu baat bu mujj lépp lu ci yoon war a def rek na ko ci def famille bi ñu ngi nii dëkkandoo yi ñu ngi nii tonton Talla Ndiaye mi ngi nii léegi si benn waxtaan la jugee waxtaan boo xam ne waxtaanu kilifa la waaye nag ñoom lañu tënk ñoom ñoo ko tënk waaye man li may wax mooy na yoon def liggéeyam parce que ay xale juróom-ñaari xale yu góor ak yu jigéen nekk si oto di def naka su doon noonu bare doomu jàmbur kenn ci ñoom taxaw na sama papa procureur la
ah vraiment loolu ñaaw loolu wax ju ñaaw la wax ju loolu yoo xam ne donc kon dafay wane ne doomu borom doole yi bu ñu reyee doomu néew ju doole yi du mujj fenn jërëjëf sëñ bi kontaan nañ trop